Salam kama guys c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëf bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude yow mi gan si seen bi abonneel da nga bës cloche notification bi ndax ngay man di recevoir ay yeneeni astuce tey dañ leen andil 3 astuces si pour ñu yor Android tey ya dañ leen andil 3 astuces par exemple boo doon bind benn texte nii nga bind ba yàgg nga bëgg am foo benn espace boo bëgg a dem nii bu la neexee jarul ngay utiliser lii nii def nii dem ay kii yu bëri nii léegi tegal fii sa loxo rek foo bëgg a def colonne bi da nga ko fay daal di teg nii waaye yaa ngi gis ni da ngay teg nii sa loxo rek automatiquement foo ko bëgg bu ma bëggoon am lu ma yokk fii par exemple ma ñëw fii sali nii bëggoon am lu ma def fii ma fàtte ko wala ma am lu ma bëgg a yokk fii automatiquement du ma ñëw fii di indi affaire bi dégg fi collé quoi da ngay teg sa loxo rek ba xëcc fi nga ko bëgg a teg nga teg ko fi quoi voilà première astuce bi moo nekk noonu. léegi nag bu fekkoon te ne da ngaa bind texte bi nii ba pare mooy deuxième astuce bi da ngaa bind texte bi nii ba pare nga am leen lu xamante ne si ne da nga ko siy bëgg a def maanaam nga bind lépp minuscule nga am benn leen lu xamante ne si ne da nga kaa def bëgg a def majuscule très facile quoi jarul nga ñëw di avancer loolu di bëgg kaa def majuscule appuyé si loolu rek par exemple ñu appuyé si lii léegi bu ñu ko bëggee def majuscule naka la ñuy def si flèche bii nii ngay gis flèche bii nii ngay gis moom ngay clique gis nga boo cliqué 2 fois rek automatiquement da koy daal di def majuscule boo cliquaatee mu defaat ko Android gis nga mu defaat ko plutôt mu defaat ko minuscule gis nga boo ko bësee 2 fois voilà yaa ngi gis loo ko bëgg rek cliqué 2 fois mu defaat ko nga cliqué waat ko mu indiwaat bind bu ndaw bi quoi voilà gis nga très utile ay astuce xamante ne si ne moom la leen doon andi la mu des beneen astuce bi quoi beneen astuce bi lan la mooy yéen ñi xamante ne si ne da ngeen di xëcc seen barre de notification yi di xëcc boo xëccee ni ay notifié ba pare ngay doog a jot sa kaw barre de menu bi pour di taal sa connexion wifi wala sa loo si bëgg utiliser rek loolu dafay yéex quoi pour nga xëccandoo ko mu ñëwandoo benn rek sans notification yi nii ngay gis ni di apparaître ni di génn loolu boo bëggee mu bañ laa dal da ngay teg sa ñaari loxo nii nga xëcc automatiquement day daal di wàcc gis nga menu bi day daal di wàcc mais fekkante ne sa benn loxo nga xëccee nii rek gis nga notification yi ñooy wàcc ba pare nga doogee xëccaat doog a maanaam menu bi mais fekkante ne dangaa bëgg xëcc benn noonu rek menu bi ñëw très facile quoi tege sa ñaari loxo nii nga xëcc gis nga menu bi day daal di ñëw nii quoi c'est très facile. voilà j'espère que ne gars yi yéen astuce bi leer na di wax ngeen wéy di abonné tey partager tey commenter tey bés like yi bu baax a baax ndax mooy may suñ doole bi mooy may suñ seen bi doole tey moom day jum rek mooy may suñ seen bi doole di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëfate merci beaucoup.